bi mu ko yëgee automatiquement dafa dagg billet 22h la ko yëg fajar gi la départ yegg si mu ngi nii soog a yegg Sénégal dafa dem këram simmeeku rek jubal si fii moo tax ñu ko doon xaar boobu ba tey gis nga xale artistes yëpp a ngi nii kenn ñu téye sa bopp ñoom ñëpp a ngi fii ñuy réclamer justice pour Aziz Dabala parce que tamit lii dafa ñaaw trop fecckat yëpp a ngi nii góor ak jigéen ñëpp mënuñu feeñ metti na trop faut pas faire ça yow tamit. Voilà, c'est émouvant. C'est étonnant. Non. léegi yéen cadre da ngeen wax lu mu demee. yónneel loxo yi. ma ko jox. voilà mi ngi noonu ma xujja moom mooy jooy noonu vraiment muy lu metti léegi yëkkate na ay kàddu ba pare dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy président bi muy Pape Moussa moom itam mu yëkkati ci ay kàddu parce que nag li ñuy ñaan rek moom mooy justice def liggéeyam ndax lu metti la vraiment lu yàggul dara Aziz Dabala dégg nañ ko ci déclaration bi nga xam ne def na ko tey muy moom Pape Moussa ñi ngi lay nuyu bu baax di la jaalewaat en tout cas li nga xam ne ñun ñoo ko bokk. waaw na ngeen def di nuyu ñëpp di am métit nag tey vraiment tey xol yi métti na tooy na ndax Aziz ku ne xam na ni Aziz du Sénégal la donc tout d'abord di ko jaale famem mais di ko jaale danseurs yi fi ne ak ñi fi nekkul di ko jaale tamit Sénégal ndax yàgg na bëggal Sénégal ñu côté danse côté théâtre mais jël nañ koo xam ne dafa toll ci diggi ndawam toll ci diggi dooleem mu metti trop vraiment kenn nelawul parce que Aziz daf fee xaj dafa amoon joie de vivre nit la boo xam ne wax dëgg yàlla deful dara lu dul bégale donc perte nañ ñàkk nañu man nag maa ngi wax ci turu association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal mu doon loo xam ne ay fecckat lañ dëgg la waaye ay borom famille lañu ay ñoo xam ne dañuy jàppale seen i ndey ak seen i baay kooku lu mu am ndeyam ak baayam la ko yóbbul yaayam wax na ko léegi donc nee na léegi Pape Moussa loo ko jox indi na billaahi wallaahi tallaahi wax na lu tooy sama xol Aziz seetaanul famille benn yoon donc ki jël lii lor na famille jàmbur ñun nag ñaan la ñuy mën ndax ku ne xam nañ ni suñu justice macha allah police macha allah depuis démb ñoo ngi gis ñu ngi ciy def lu ne moo tax wax ji sax du bari parce que comme lu nekk ci enquête la di ñaan nag justice def liggéeyam ba mu mat sëkk pour famem mais tamit pour Sénégal donc comme ni ma ko waxee léegi si Aziz du Azizu Sénégal mais Azizu monde bi yëpp ndax mu ngi ci série yi tey ñu danseurs yi amee perte noonu la tamit comédiens yi am perte donc gars yi maa ngi leen koy jaale ñoom ñëpp Aziz moo dàq ñaw day ñaw dëj bu am tout récemment am naa sama yaay gaañu na ah Aziz moo fa ñëwaat délégation ci turu association bi képp dëj bu mu mës a am association bi Aziz lay yebal moom ak ñoom Cheikh Naar Fall benn comité boo xam ne ñoom ñooy dem pour loolu banneex Aziz mi ngi taxaw naqar Aziz mi ngi taxaw mais vraiment man maa ko wax du ma waxantu nit ku baax la nit ku am xol la perte nañu lenn rek la ñun ay danseurs lañ mais ci dëkk bi lañ dëkk dama bëgg justice def liggéeyam ci turu danseurs yi turu mais Sénégal gi yëpp parce que nag wax dëgg yàlla nag affaire yi ngi bëgg a bari bu ñu waxantee dëgg injustice bi ba pare nañu sekk jàmm fii Sénégal la Sénégalu jàmm la Sénégal jàmm fi mës a xew jàmm fi mës a am nga la kuy rayati na nga xalaat ni yow suba mën na dal sa famille parce que lii dafa metti xale bu ndaw nga jël bakkenam jarbaatam nga jël bakkenam nga génn dem sa yoon donc yàlla nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp moom it nag yàlla defal ko jàmm fa mu jëm parce que vraiment Aziz Dey wax dëgg yàlla nit ku am xol la man moom fu ma jëm damay ànd ak moom ñëpp xamee nañ ma Aziz Dabala ñëpp mais nag yàlla tamit bu soxlaa jaam ñàkk en tout cas daal ñun association bi mi ngi nii ñun danseurs yi ñun ñii ñëpp dama bëgg nga jël ñëpp ay fecckat lañ defuñu maquillage waaye ñoom ñëpp boo leen xoolee ñu ngi ci télé yi ñooy bégal doomu aadama yi mais ay nit lañu lii nag li ñu def Aziz Dabala du yëfu nit dama bëgg nag wax dëgg yàlla ñuy def yëfu nit ñu ngi leen di bégal wax dëgg yàlla police xalaatal ni justice xalaatal jàppal ni
ñiy bégalaate tey am nañu loo xam ne da leen naqar ngeen fajal ñu ko dem leen ci ba jeex parce que metti na trop di jaalewaat ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam yàlla na jàmm yàgg. Pape du ñu taxaw ak yow ba dem te du ñu la laaj parce que wax nga ko Aziz Dabala sa frère la woon li nga xamante ne dund nga ko ak moom. mais mooy li ma wax rek Aziz li ma dund ak moom Aziz sama kër ndogoo na fa añee na fa reeree na fa maanaam des fois wax ji mooy bari rek mais ñun ñii ñëpp dañoo sekki jàmm des fois dañuy yendu des fois dañu xam ne dañuy sekki jàmm carrément showbiz nag moo xaw a nit ñi di dëkkalante fii mais ay nit lañu ay nit yu nite nag Aziz ñëpp la man la sekkal nag man jàmm mais amul fii ku mu sekkul ak jàmm ñëpp bàyyi li ñuy def ñëw ku ne am na lu metti démb maa ngi dégg am na ñu doon def loo xam ne wax dëgg dem jouer ji lépp la ñu bàyyi dégg naa ay musiciens yoo xam ne sax bàyyi nañ seen concert ndax Aziz Dabala ñu doon màggali wàññeeku. ñi doon màggali wàññeeku donc daal metti na daal Aziz sunu Aziz la perte nañu d'accord lan ngay wax état bu Sénégal quand même parce que c'est la première fois ñu dégg artiste boo xam ne faat bu ñaaw bi lañ ko faat que dañ ko rendi waaw mooy wax naa ko léegi mooy justice c'est pour tout le monde donc justice pour tous ci dëkk bi lañ dëkk doon ay sénégalais duñu guinéen duñu malien duñu dara ay sénégalais lañ te bu ma leen waxee xam naa dinañ ko def bu ma leen waxul dinañ ko def ndax ñun justice bu xarañ la ñu am justice bu baax la ñu am te dinañ def seen liggéey mais di leen ñaax rek nu mu gën a gaaw gën a baax ngeen gindi ñu parce que xol yi tooy na trop te ki def lii mën naa def leneen ak leneen on sait jamais donc mi ngi noonu justice daal ñu ngi leen ci woo di ci woo suñu président Diomaye suñu premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi leen ci woo ñun fecckat yi ñun bégalkat yi ñuy bégal doomu aadama yi am nañu naqar bëgg nañ ngeen taxaw si nu mu su gën a gaawee te yàlla rek tax waaw metti na trop jërëjëf. Aïssa Ndeye tëjal. man kay tëj. man lan laay waxati. tàggoo tëjoo président wax na lépp li mu wax rek loolu laa wax ñu ñaanal ñëpp jàmm di leen remercier yéen tamit merci beaucoup. jërëjëf jërëjëf. faaw ngeen taxaw wala